man dama seetlu ne boo jëlee ci raay bii ba ca raay bële wetu ko HLM ci stade ba musuma gis leader bu fi jóge fii ñu dem ca mairie ba. conseil départemental nekk naa ci fukki at 2014 muy juróom-ñaari at ci ren gisuma lenn loo xamante ni def na ko fii ci biir Guinguinéo ñu ci bëri sax sentiruñu présence conseil départemental fii ci Guinguinéo am na sama mbokku jéeni ba leen laajoon conseil départemental dañ naan la luy loolu wala kañ la fi am wala lu muy jëriñ lu muy liggéey kon yaakaar naa seen doom bu taxawee di laaj loolu te ñi ko yor tey ëpp ñu leen am njàng ñi ko yor ëpp ñu leen xam-xam kon yaakaar naa buñ ko laajee tey dafa jot sax wala jaadu ñu jël jox leen ko ngir ñoom ñu mën a indi coppite ngir ñoom ñu mën ñoo fajal suñuy ronkoñ ngir ñoom coono gi ñu nekkee tey ñu war cee mën a taxaw te damay ñaan di ko ñaan askanu Guinguinéo yëpp seen doom yi taxaw ngir laaj département bi mu Ismaïla Diallo defe naa man duma ko fi wax ku ne xam na ko seen doom ji taxaw muy Tidiane Wade di laaj commune bi duma ko wax ñëpp xam nañ ko maa ngi ñaan askanu Guinguinéo maa ngi ñaan yéen waa Paleen ngeen jóg mobiliser wu takku nekk ci gannaaw Ismaïla Diallo nekk ci gannaaw Tidiane Wade ngir ëllëg élection 2022 yi ca ngoon ñu ne wiiw waa Yewwi Askan Wi jël nañ ndam li ma ciy teg nag mooy que ni daje bii tey du meeting du réunion daje la boo xam ni maanaam dañu ñëw nuyoo si Ismaïla Diallo ànd ak waa coalition Yewwi Askan Wi ak parti yi nga xam ne ñoo ci bokk nekk fii ci commune Guinguinéo ñoo ñëw tey Paleen pour ñëw nuyu askanu Paleen bu pré-campagne bi commencé buñ fi dajewaatee tey dinañ xam ni coalition Yewwi Askan Wi mooy coalition bi nga xam ni moo ëpp mbooloo coalition Yewwi Askan Wi mooy coalition bi nga xam ni moo gën programme coalition Yewwi Askan Wi mooy coalition bi nga xam ni moo gën candidat coalition Yewwi Askan Wi mooy coalition bi nga xam ni waxuma la élection locale yi nii mais dama ciy wax locale législative ak présidentielle coalition Yewwi Askan Wi la ñu war a fal. li fi nekk nag te nekkoon fi depuis 2012 ba léegi du ma jaar ci turam xam ngeen ko xam nañ ko nañu abal boobu nag 2012 la fi nekk ba léegi bilaawam fii ci Guinguinéo yomb naa def kon buñ toogee ba tey ñu bëgg ñoo nax ngir lan ngir ñoom dañu bëgg tey bu ñu demee élection présidentielle Macky am 3e mandat te boobu 3e mandat duñu ko nangu 3e mandat boobu noonu carton rouge boobu noonu élection yi lañ koy commencé 2022 jox ko carton jaune ci élection locale législative ñu jox ko carton jaune 2024 mu xam ni carton rouge moo ci topp. waa keneen ki nag moom jigéen la mag la jox nañ ko cër bu baax a baax a baax moom dafay nekkoon nag 1991 ba léegi nekkoon nag ku ñuy wax monsieur le maire Ely Niass mu nekk adjoint ci moom Ely Niass jóge fi mu ànd ak ku ñuy wax Thierno Demba Sy nekk adjoint ci moom ba kooku jóge fi ànd ak ku ñuy wax Souleymane Ndéné Ndiaye mu nekkat premier adjoint kooku jóge fi tey mu nekk maire dëkk bi 91 ba léegi fanweeri at loo deful ci biir fanweeri at ni falaat leen ma juróomi at ma def ko tey na xel kon kat dafa am loo xam ni nit ki moo koy fajal boppam mu ñaan ñu naan pesum kanam bi mooy lan ni ñu koy fajalee suñu bopp mooy
bu ñu demee ba jour élection ñu fal suñu candidat maire Tidiane Wade ak équipe bi nga xam ne moom lay àndal ci conseil municipal bi falaat suñu candidat président conseil départemental Ismaïla Diallo ak équipe bi nga xam ni moom lay àndal ci conseil départemental bi ngir ëllëg fu ñu toll ñu mën a siggi ëllëg fu ñu toll foo dem ci biir réew mi fu ñu tuddee benn dëkk ñëwoon faa tudd Guinguinéo coalition Yewwi Askan bi mooy coalition bi nga xam ne dafa jóg pour saafara jafe-jafe yi nga xam ni moo am ci dëkk bi te saafara jafe-jafe yi nga xam ni moo am ci réew mi maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax a baax a baax yéen jigéen ñi Paaleen ci seen organisation bii nii. dama gëm ne fii da warul fa bokk ci ñi ñuy limaale maanaam fii dafa war a mat sëkk te am nañu yaakaar ne dina mat bu taxaw dëgg jotee am nañu yaakaar ne fii dina mat ndax wóor na ma ne xam naa fii li fi nekk du ñu bàyyi seen doom mukk di wutali doomu jàmbur loolu man am naa ci yàqin man kon nag li ci am solo mooy ñun ñaan rek buñ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim àggal ko ci alhamdulilah rabbil alamin yàlla defal ñu jàmm defal ko ñëpp ba ñëpp fekke yeneen ñëw dinañ ko ñëw maanaam yeneen ñëwin dinañ ko ñëw dinañ ñëwaat ci yeneen anam ci yeneen i façon bu ko defee ñu jox sunu responsable Ismaïla mu jàkkaarloo ay mbokkam ay rakkam sañ fee wax sañ fee dige sañ fee def lu ne kon nag Ismaïla kàddu gàngoo am kontante lool taxaw ci mbedd mi mun naa wax ne sax lii man sañ naa wax ne jaru ko fi woon ndax ni ma mel ci koñ bi ndax koñ bi di Paaleen man fii doom laa fi ndax koñ bi ci Paaleen man rakk laa fi mag laa fi it papa laa fi it nijaay laa fii nii ci Paaleen ndax sama lépp fii laa ko defee ñu utiliser mbedd yi dem jàngi école Doudou Kanté bii laa defee sama primaire collège Xaasim Mbàkke laa defee sama collège lycée Xaasim Mbàkke laa amee sama bac yàlla def sax ñun ñoo fi njëkk a def bac yàlla dogalati ma nekk ki nga xam ne moom moo njëkk a am bac scientifique fii ci département Guinguinéo kon su ma waxee ne man war naa ñëwaat fii ci biir Guinguinéo defar Guinguinéo wala taxaw wala bokk ci ñiy defar Guinguinéo war nañ maa gëm bu fekkoon ne it laajuma dara it sax man danaa dugal sama loxo ba mu xóot ci liy defar Guinguinéo waaye dafa ne pour nga defar foog am ndomba tànk boo xam ne dañ la koy dénk parce que ci ndomba tànk boobu ñu lay dénk rek nga mun a am ay orientation pour defar ca waxtaan ba man ñu tànn ma dem au niveau départemental ci waxtaan ba ñu tànn sama xarit Tidiane Wade pour que mu dem ci mairie bi ci li ngeen yaakaaroon ci ñun ba ñuy ndaw ba tey que dañoo bëgg ñëw fekk Guinguinéo mu am tolluwaay bu metti bëgg ngeen jox ñu ko ngeen dénk ñu ko ñun aussi ñu am fuñ ko yóbbu waxuñu ñoo dañoo mën lépp de waaye bu ngeen ñu joxee ak fi ñu jaar yëpp ci formation am naa yàqin mais am nañ tam yéene ga ne mun nañoo jëlee Guinguinéo ci point A yóbbu ko ci point B bu ngeen seetloo fan yi yéen a ngi dégg coow li liste bii dugg nag liste bii dañ koo bañ loolu yëpp ay pexe Macky Sall la pour rek élection yi ñu jëm mu jàppaat ne man kat ndeke maa ngi am dëgër laay ci Sénégal ba tey préparer li nga xam ne moom mooy 3e mandat te warul am 3e mandat moom ci boppam moo waxoon ne moom ñaari mandat la am droit def te sénégalais yi wax dëgg yàlla
lu ñu warloo moom def nañ ko, jox nañ ko 2 mandats yi na dem ci jàmm. li des nag il faut que ñun ñu am fulla woon ne ko nag lu ñu digalante ak yow jeex na, moo xam mairie yi la moo xam département yi, lépp ngeen ñu raafle ko ngeen jox ko Yewwi Askan Wi. dinañ leen wax tuuti ci li nga xam ne xalaat nañ ñun suñ ko tëggee dinañ mën a tabax Guinguinéo. bu fekkee ne maire nga wala bu fekkee ne conseil départemental nga nekk, dafa am ay pàcc yoo xam ne dañ la koy dénk ci gox bi nga nekk. mu ngi mel ni éducation mooy njàngum xale yi, mu ngi mel ni wër mooy santé. foofu nag laay duut sama baaraam mooy wër. Guinguinéo fajuwuñu, Guinguinéo dañoo sonn ci wàllu faju. da ngay gis Jakarta romb fii benn nit laal ko, yàlla mooy dogal loolu, mu am ci ab damm-damm boo moytul Kaolack lay mujjee. te urgence war a mun a am fii ci suñu hôpital bi, rajo war a mun a am fii ci biir hôpital bi. fan yi doomu Guinguinéo yi ñafe woon nañ fi ba indi fi rajo baa ngi fii, rajo bu bees tàq la, ba léegi mënut a tàkk. nee nañ 2,500,000 moo ko teree tàkk. te pourtant ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk tey jii gox bi, bu fi beneen am xawaare ñëwoon ñu jël xaalis boobu, xaalisu mairie bi nag lay doon de wala xaalisu conseil départemental bi, daal di koy def foofu, fàtte ne nit ñi dañoo war a faju d'abord pour mun a dem ci seen liggéey. parce que dañuy wax fagaru moo gën faju, parce que nit bu wër mooy xalaata dem liggéey pour wut def ci boppam. kon na ngeen xam ne ñun hôpital bii suñu priorité lay doon incha allahu rabbi. suñu jógee foofu dañuy dem ci ndaw ñi boo ngeen seetloo Guinguinéo ba mu nekkee Guinguinéo ba tey, bu weesoo njàng mi ñuy jàng, xale yi sport la ñu am. waaye xool leen xale yi ci conditions yi ñuy football, chaque fois seeni doom romb leen fii 15 heures, bu ñu añee du ñu may sax mu rees, ñu ne leen ñëw leen entraînement. ndax lan? parce que bu ñu entraîné wul 15 heures, match yi ay 15 heures lañ koy programmer. bu ngeen seetloo xale yi bu ñu nawetaan jeexee dañuy jeex tak kenn du xam lu ñuy nuru. loolu lu ko waral mooy ay conditions yu bon. xale yi war nañu am ay infrastructure yoo xam ne bu ñu demee ba football jot ñu toog ba heure bii sax war nañ ko mën a football. nga xam ne naaj bi du tàng, dinañ am stade boo xam ne dina am projecteur. waaye xoolal stade bii ay xale juddu nañ fekk ko fa ba tey jii nekk ci leneen, stade bii mënut a pare. su ma nekkee fii di wax li nga xam ne Guinguinéo da koo manqué, wallaahi du ma fi jóge, mais dama leen bëgg a xamal la rek la na ñun yéene gi nekk suñu xol, il faut que yéen ngeen may ñun ñu exprimer ko. nu ngeen ko mën a defee mooy man docteur Ismaïla Diallo di seen doom, bu keroog 23 janvier ñu ne wiiw moom mooy nekk président conseil départemental. bu keroog 23 janvier aussi tam ñu ne wiiw Cheikh Tidiane Wade moom moo nekk maire Guinguinéo. boobaa nag ngeen ñi mën a juger wala ngeen déglu ci nan la ñu war a mën a doxalee.